def na ñetti wër mu ngi nekk coma du jokk du yëngu kenn du ko gis kenn mo ko gis moy talib bu ñu alpha omar cherno bayla wan mom rek mo koy gis mom mo am autorisation excessi mom ñu def ñepp duñu excessi mom xam nga nak kilifa ku leyo bu so demé bu gisatu loko toujours ñuy laaj alpha omar lan mo jot serigne bi xana dafa genn aduna wax ñu lu ci nek serigne bi ne alpha ne len de man day mënuma len wax ne mu ngi dé mënuma len wax ne dundena mais dal xamna ne suma duggé ci nek bi dina tok luma waxtu diko deglu mu sanni ben oglik batu oglik ma xamne ki mu ngi dund donc nonu la nekké mom cheikh omar pour woné rek ciofelu cheikh omar radiyallahu ta'ala anhu sayyidina sallallahu alayhi wa sallam fi buñu défé ba mu mot ñetti wër mu ngi teud dara du yëngu affaire yëpp taxaw tém dara yamul comme temps bi melni légui am ben gëwël bu ñëw ci ci alpha omar ndé ko alpha buñu nax wax ñu cheikh omar dafa dé ñu remplacer keneen wala ñu tassaro ku nekk dem mais il faut ñu xam ci mom tay mom fol ñu xam ci am kenn ku xam cheikh omar ñoo nek len cheikh omar de xam nañ nu mu ciofelam ci yonente bi nu mu makke wallahi kep ko xamé né fuñu tuddé yonente bi té xam nañ ni safina suñu safina moy téréem dum moy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam safina tu saada ñu né téréem bobu fuñ ko woyé su cheikh omar yengul réagirul ñu xamné dafa dé ñu fét ñaari xalé yu mëna woy yo xamé ñu neex baat comme ki doon woy légui ki ñu nek ñu jox leen safi ñu jox leen safi ñu nek di way ngi doon way ci harfu sa cheikh omar dafa def alif ba ta bu nek mu defal ko bunt bu mu jeex malheureusement téré bi ñu bari xamuñu ko mom cheikh omar biñu commencé way di way way yi asida bi di ko way bu ñu commencé na jawtu bi zikril hasimi muhammadi وفزت به فوز المحب المعمدي نون لاني دمي ديكو واي شيخ عمر ني غيس ييغ نيت لوخو يي دي ييغو تانك يي دي ييغو ييغ مو ييغو بامو ام سوف ساوارتي مو جوك توك موني الفا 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 نيو موني الفا تك ماما توك الفا تك مو توك ياب نيو وور كو نيكو نيم دي تاني تي دو مو مان دي داما غيس ني مصيبه بو ري مو دون نيو دال سي سي سين كام اسكي ما ديكوكو yalla mo tax mu tek ma li mënon na ci dem nak yalla mo yonent bi moma xettali ma jog tok wallahi kon nak ñun su ngeen di wax cheikh omar dinañ ci contane te cheikh omar mom moy comme nuñ ko waxe abou din niko suñu mam bi waxe khalifa ababakar si ning ko waye gasside bobu gasside bu duggal bu xab bu wax ci cheikh omar la mais cheikh omar so bugge wax ci cheikh omar ki na ra wax ci cheikh omar dina am hayra dina am jaxle moy la dafa mel ni sanni la ci océan ne la nga wax ci nga nga set fan nga jëm do xam penk nga jëm do xam sow nga jëm do xam fan nga jëm mom cheikh omar geej la do xam sax ken mënul wax cheikh omar ba mu jeex ma sha Allah lo ci wax yeb da ngay re mais len nak bu gëna def ten observation waaw ma fatel nit ñi cheikh omar ben photo la am donc photo bob moy fu mu solé jalla photo bu ñuy woné bi légui koku du cheikh omar samba ndjay la tudd ah parce que photo bi c'est bien ya imam ni nga ko préciser ñun jëron na sax polémique sank biñuy liggéey pour produire émission bi ku nek nan mom la du mom c'est bien heureusement ba nga attiré ci suñu attention ki kan la jabotam ki talibé cheikh omar la té aduna yépp nénañu cheikh omar la motax waxam bokk na talibé cheikh omar la samba ndjay la tudd ah nek gisul cheikh omar sax doomu cheikh omar la nekkon amadou lam tioul be la nek te mom lañ koy illustrer tout le temps non mais mom du cheikh omar bi nak ñu moslo gis suñu keur ñu genné ko ki du cheikh omar ci samba ndjay la tudde samba ndjay waaw talibé cheikh omar la nak ciofelum ak cheikh omar ki doomu cheikh omar la amadou lam tioul be la amadou lam tioul de cierno muntaga nak ci terem bi ki la fa def ah ma sha Allah donc sa suñ la gisul ñu gis sa dom sop yow la ma sha Allah livre baangi ne le sax ci plateau ba le ma sha Allah Seydi Tall
photo tierno fof bobu la ci def donc ki talibé amadou cheikhou la samba ndjay sam bu ko tierno muntaga bi muy dund waw lañ ko indi photo bi mu xol photo bi maneko ki cheikhou mar la monema ki du cheikhou mar ah mom tierno muntaga momako xol len seen xolé amna ñaari jaaro yu mu sol Parce que Google marne tierno nak neena cheikhou mar fu yonent bi tek tankam fa la tek tankam Google sax ki lay wone ni muy sol ñaari jaaro La ilaha illallah. C'est dital. Jerejef. Donc yalla na len yalla taw ma ngi nuyu nak sama jarbat bi Bouba Ndour diko ñaanal yalla xale bu bax la Allahumma amin sayyidi tal ma ak mom ñoo andon defi acc ma sha Allah mais fo so tukewul ak nit do meuna xam moy kan sa cheikhou makka la ma sha Allah xale bu bax la jerejef jerejef ya oustaz pap an tamit ku bax la nit ko bari valeur la bari teranga xamna day mang koy nuyu diko ndokle jerejef sayyidi tal contane nañu mag ñi lañu wara jang mo taxit suñu jangé su ngeen jangalé xalé yi mag ñi rek duñu reer ci lañuy dox ba ba tay ndax am nañu ño xamé né suñu leen royé rek roy nañu yonent bi ma sha Allah seen jikko yépp mat ma sha Allah donc am nañu ay royu ka waruñu jéggané ci jere jëf jangal leen xalé yi ñan ñoy mag ñi ma sha Allah su ngeen bu ye valeur yi déllu ci waat jangal leen ngeen mag mo mo tax ñuy def li ma sha Allah seen ki bi ngeen di def bi mom dina dimbali xalé yu waxa baaxa baax inshallah medialu am doole la donc yeen mu ngeen jubanti yu yaqku yeb inshallah jerejeuf seydi tal yalla na len yalla fay jerejeuf allahumma amin contane nañu trop jerejeuf seydi tal jerejeuf voilà donc jangat bu ñëk bi moy ni photo bi nga xamanteni bu google sax boko bindale cheikh omar natal bi lay genné waji samba ndjay la tuddu sang bi samba ndjay la tuddu talibé la donc dañu xëc na bala ñu jéxal am photo comme niñu ko amé barki demb ci ay waliw won len ko ngeen barkelu ci yeen ñi andandok ñun ci télévision Future Media donc mu nekkone ke xamé ni moy imam mosquée omarienne di cheikh tierno seydou nourou tal mosquée omarienne nak oustaz pape an mu ngi avenue sidi hadj malik avenue sidi hadj malik fala mosquée omarienne nek fofu lañu denc tierno seydou nourou fofu lañu denc tierno muntaga ahmadou daha tierno muntaga ahmadou muntaga ahmadou muntaha cheikh omar yalla yalla yok seni leer alaj pap amin alaj pap day ruy bo xamni mbedd mo xamni mbedd ma rek mbedd leer la wallahi mbedd leer la nitu yalla wullu yefa teud waw ñaanal cheikh seydou momitam di borom xam xam bu maga maga mak di jambar waye mbax gi mu wax rek ci mom mom la nek ndax kero columbus salbe reyna lol mu jël waxtan wa tek suñu loxo lolou tal du nuko reyna ci ñun lol yalla yalla yokku la deug wala xam xam bi rek ne waliw bi samba ndjay la tuddu waw ay seutu samba ndjay sax ak may bind nan ma effectivement suñu mam ñom ñom biku jara ndjay bi ngi nonu sante yalla biku neena samba ndjay mamam xam nga sante yalla gi moy alaj pap ci pidjam lek ci pita jamli waw alaj pap eli bassen jamli alaj pap seutu samba ndjay kañ lañuy waxtane samba ndjay nak mënu ñak inshallah ndax kuñuy jaawale cheikh omar koku sante yalla wallahi sante yalla amna ko xamni boko dabé fugg ci mbag gess nga bal ma dama la jaawale pap cheikh diallo wallahi mën la no du mom de dina reey dina contane wallahi wallahi dina reey dina contane rawati na kuñuy jaawale ak mam cheikh omar wallahi wallahi di nuyu soxna mariam ba tal bu cierno seydou nourou momitam soxnam su bax sosule diko ñaanal soxna mariam di ku jambaré momitam ci keur wallahi jambaré ci amerique yalla ko yalla yoko deugural alaj alaj pap cheikh diallo kon ñu tambali waaw voilà mu tal madame gaydo da nga fexé babul daanu na ñepp concentré wu ya oustaz waaw ay ci ñu tambali waxtan bismillah pap cheikh waaw seydi ci en nam le batte faïda xolum ko andi fof hol cheikh oumar fouti radi Allah ta'ala an ko gong netlo adana hal de netlo hol kanko ar fuli andi hol kanko taw ko fof cheikh oumar ni anda siyam cheikh oumar fouti radi Allah ta'ala anu jibina ko halwar momni ko ga kon wana dum tiokhne cheikh oumar hol cheikh oumar bangi gandal hol cheikh oumar bangi to jibina hol cheikh oumar nan li mudum cheikh oumar tijani cheikh oumar inder senegal den dangal galleji diine senegal fof cheikh oumar en duwani dumen en wonde dumen en yaade wonum tetti ha jitti ni jitti do kala galle diine gonde do inder senegal
su tawi ahali Cheikh Umar ene welto sahali Cheikh Umar ene weyto sahali Cheikh Umar ene wi min kay Cheikh Umar ko kanyum woni ciernam kanyum doni wala duwi di jiddam ha dañu ko nañu ko en goddoyta la way namladum papa an hol Cheikh Umar barkallah jere jeuf amna ñu mbekté ciéro serif si ñu ngi lay ñaanal ñu itam yalla na yalla yokku lu deugural Cheikh Bakar Tidiane xamna ba la ñu ci question yi dañu lay bayyi rek nga nuyo ba nopi ñu doora duggu ci question yi ak yow inshallah bismillah bismillah ar-rahman ar-rahim حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخنا الختم الكتمي أبي الفيوضات والخيرات والبركات أبي الأنوار والأسرار مولانا الشيخ سيدي أحمد ابن مولانا محمد الحسني التجاني رضي الله عنه وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته mbokk yu teddi ma ngi len di nuyu ñi nga xamne ñom lañu bokal plateau bi oustaz Pabaan di sunu rak di sunu wëlëre dembu tay do ra ñew di nuyu sunu mag Cherno Sherif Sy di nuyu sunu jam bobu pap cheikh diallo xam nga ko sant diallo mom man depuis lima tok yeb ma ngi noté rek gis na ci may lek chalit yu bari ñu sant diallo ma sha Allah di nuyu mbollem kilifa yi to tek ak soxna yu teddi ma ngi jël nuyo bi di ko tek ci loxo seydi cheikh abdul muttalib at-tijani mi nga xamne moy deret maulana cheikh ahmed tidiane fi ci rewmi ak mbollem zawiya tidiane ya keur cheikh mohamedul habib sidi ali haider cheikh cheikh omar cheikh tayib ma ngi len di ziar mo fa joge dina nuyu sunu baye bop di sunu soppe di sunu lepp moy al khalifa cheikh mohamedul bashir tal dal ci luga daraan wax ne Babacar mi moy sama taw cheikh tal mi rakam la pour nga xamne kon Cherno Bashir sunu bayila kon ñu koy nuyu diko ziar di ziaram bolem njabotu Cherno Muntaga Taha di nuyu itam sunu mag sunu soppe sun lepp di Cherno Madani mu Cherno Muntaka mi nga xamne mo dekk ak ñun fi ci Dakar legi legi ñu ngi doon deg rakam Imam Cherno Saïd wax yu rafet yi nga xamne wax nako ak orientation yi mu def ñu ngi nuyu mbollem njabotu Cheikh Omarou Fouti buñ leen nuyo nak ci lañu nuyu Zawiya Imam Alhaj Abdoulaye Niass nuyu Zawiya Imam Alhaj Malik Sy ndax zawaya yoyu yep tay ci kanam dinañ xamne ben zawiya la te ñom ñep dañuy dajje ci Cheikh Omarou Fouti ndax Maulana Cheikh Ahmed Tidiane mi borom yoon wi bi muy genn aduna bobu Cheikh Omarou Fouti mu ngi am 18 ans ndax lool dinañ ci yexsi ci kanam Cheikh Omar bi muy dugg ci xeer wi mam alhaji abdullahi niass mu ngi am 18 ans mam cheikh sayyid alhaji malik sy mu ngi am 8 ans ta bo dello ci waté seen silsilé yépp dañuy del ci wat ci keur cheikh omarou fouti kon ma ngi nuyu jobot mam alhaji abdullahi niass ca kaolax li ci jital Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim
ak mbolé mo Medina Baye ñom ñep ñi ngi baye xel jotaay bi niki nonu may nuyu imam cheikh tidiane ali cissé ak mbolém kilifa yi ci medina di nuyu sayyidi abou bakkar si bu sayyidi al hadji mansour di nuyu mbolém al usra al maliki njobotu cheikh sayyidi al hadji malik di jaglél nuyo serigne pape malik si di jaglél nuyo serigne maudo si mo seydi wa mawla al hadji abdul aziz dabbar di len ziar kulim nak da nga djoum waye mbolem zawaya tidiane yeb ma ngi len di nuyu ngir tay li ñuy waxtane moy cheikh omar mi len bolé waye sax mbolem ku nek ci tasawuf sawuf zawaya sufiyye ñep moy at tariqa al qadiriyya moy at tariqa al muridiyya wa keur mam cheikh ahmadou bamba moy layeniya moy njobot mam limamu ñom ñep ma ngi len di nuyu di len ndokel ci guddi goor yalla gu mag gi nga xamne senegal yep ko bok moy maulana cheikh omar fouti kon oustaz papaan duma guddal ma ngi lay delo wat kaddu gi bismillah nga indi nak sa ay laaj inshallah ñu dugg ci inshallah liñ fi taxañu non tay mom lima nar laaj dafa doyo yu doy war question yu doy war ci mam cheikh ahmad fouti tall radiyallahu anhu waye damay baye rek cierno service ci mom lay baye première question bi hein mom itam mu laacte ko bu ko defé buñu bo ci ñëwé man dina ñëw ci yeen question inshallah cierno service cherif loy laacte eh cierno jimmi nambadima cheikh ahmad fouti radiyallahu ta'ala anhu lo jibintende holto jibinato en gandi o jibinako halwar kono le o jibintende won karamatuji kewdi peji e jibinigol makko sabo eden gandi alarba wattande e yawa ko le o jibina min jidi natana yimbe ben bandirabe seeda e kayisaji kewnodi e le o jibinande kam chem futi e na jangir e fo jangde makko mi fama joni mi jawo pular wala mi halay wala saidi halay wala saidi halay wala wow kon laaj bi mu laajte dafa laaj ci juddu maulana cheikh omar gané aduna ak la ca xew waye man ma ngi bëggoon ñu ñëk wax askanam ba paré ndax nit ki bala ngay wax ci jëmmam nga wax fan la faqiko buñu am ki mo cheikh omar fouti bi dem makka li wala c'est ça nek ma ne samba jaay omar deug deug gërem sama tidiane tall makki mom ko yollé légui ok bu ko défé maulana cheikh omar al fouti buñu waxé aw askanam dinañ xamné mbokk ñepp la ndax cheikh omar ibn sa'id al fouti way juram mo ngi tuddu cierno saïd hal pulari nan ko wax cierno saïdou koku kuñ wax ousmane moko jur koku muxtar koku samba ci samba momu nak lañuy taxaw ndax dañuy delsi wat ci yaayam dina dajje bayam ci samba mi ñu doora continue ñom taal lañu sante sen mam ju magji ñukoy wax ganna taal bari na ay mbokk ci fouta ndax bo démé dëkk bu ñu wax bosoya dabiya sasel kasga semme amna ku fa doon woté légui hayre law hamadi hunare dondu nga ñew ba ci kadior gi ak njambur amna dekk yu ñu fa wax talen ñom ñep ay mbokk cheikh omarul fouti lañ ay doomi bayam lañ ci aw askan sen mam ci peli la bokk minal fulan waye bo daqé sen askan dañuy delu wat ba ci arabiy sen mam mu ngi bayiko mauritanie
maamu ñentelam bobu ñuy wax Samba fa la way juram bu jigen di dajé ak way juram bu goor mudi Sayda Adama Aisha Adama Aisha nak Adama Aisha cham Adama santul cham mom tal la sant yaay cheikh omar tal yaay cheikh omar tal la sant ñu bari nak dañu japp ne cham la waye mamam soxna Aisha tu cham mo sant cham waye maulana cheikh omar way juram wu jigen ak way juram wu goor yeb tal lañu sant soxna Adama momu doomi imam siré la iliman siré moy wayjuram iliman siré denga demba tal moko jur demba tal momu samba moko jur samba moko jur bo ñewé ci samba momu nak mom lañu wax fazimata da ngay dak askan wi muy doomi muhammad doomu abdul samad doomu ahmad doomu ali doomu abdul razzaq doomu salih doomu mahmoud doomu abul hasan ash-shadhali muy imam ash-shadhali borom tariqa shadhali bu mag bobule imam ash-shadhali di setu yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam abdullah kujur abdul jabbar tamim hurmuz hatim qusay yusuf yusha ward battal ahmad ibnu muhammad ibnu isa ibnu muhammad ibnu al-hasan ibnu ali ibnu abi talib inshallah kon cheikh omar dal bo topé askaram silsilam day dem ba ci sayyidina muhammad day dem ba ci sayyidina hasan ibn ali ibn abi talib al sayyidina hasan fatima ko jur rasul mu ngo sharafa wala kon day dem lolou moy aw askanam waye nak wayjuram wu gor mam saidou tal mam usman miko jur usman tal te ñuko wax cierno antoumani wayjuram wu jigen fofu nak lay duggé ci botowal makam mana wayjuram bu jigen ruqayatu bint muhammad ibnu abdurrahman ibnu mahmud ibnu hamma ibnu suleyman ibnu galo ibnu gida ibnu mija ibnu samba ibnu ali ibnu yaldo koku jaji ki moko jur jaji ki sangre botowal makam kuñu wax al adaaj moko jur ñuy koy wax ci pulaar yi daat waye muhammadul adaaj la tuddu muhammadul adaaj momu uqbata ibnu nafi' al fihri moko jur ta uqbata mo ubbi afrique mo sañ ci dekk bi ñu wax khairawan fele ci denga tunisie denga uqbata ibnu nafi' doomi abdul qais la doomu laqit doomu amir doomu umayyata doomu zarib doomi haris doomu fihr ibn malik doomu nadar doomu kinanata doomu khuzaima doomu mudrika doomu ilyas doomu nizar doomi ma'ad doomi adnan ski legi nak ci askan wi di nga fek mam cheikh omar al fouti radiyallahu ta'ala anhu mu daldi bokk ak mam al hajj abdullah nias ben mam mam cheikh ahmadou bamba ben mam cheikh sidil hajj malik si ben mam serigne abbas sall buluga ben mam cherno ahmad dem bu sokone ben mam cherif cheikh sidil mukhtarul kunti ci ndiasan ñi ñep danañ dem ba ñom ñep ñu dajé bokku ben mam allahu akbar ci lo xamne lo luñu mëna léral la ak tafsir maba jaxu ba te ñoro ñom ñi ñep dañuy dem ak cheikh omar ñu dajé bokk ben mam motax cheikh omar mami ñep la comme niko cierno waxe légui waye mbokum ñep la itam rewum senegal surtout fouta amu fa ben foutanke bo xamne werna ne foutanke la ta amul lo bokk ak cheikh omar motax bimu oté rek ñep dal dikoy wuy ci bo ñewé ci mam alhadji abdullah nias da ngay gis ne alhadji abdullah muhammad moko jur bakari muhammadul lamine satibor masamba ciorofal nga gis samba jayla nias rida bu boba bo joge fofu ci rida rek yaangi daanu ji ci mamam bobu nga xamantene ni mom modi
Rida Sani nga daldi danu ci botowal makam nga dem ci Uqba ibn Nafi' al-Fihri boba nga gis ne kon Mam Alhadji Abdullah radiyallahu ta'ala anhu wa mu ngok bo ñewé ba ci Rida momu da ngay gis ne Rida Shamsuddin Kujur Mayasin Hamid Abdul Hamid Habibullah Rida Ibrahim nga ñew ci sangre botowal makam ibn Uqba fofu lay dajje ak Cheikh Omar bo del se ci imam maba jakhuba mom almay maba muhammad ibn malik la tuddu bayam ñukoy wax ndiogu moy malik koku ibrahima ko jur ma paté abu dulo higo sendo yigo mali walang ganna bacang botowal makam dat okbatam nunafia momitam mu dajak cheikh omarul futi ñu bok ben mam kon gis nga ne mam alhadji abdullah ak tafsir maba bok dajé nañ bok ben mam bo ñëwé ci cheikhul khadim cheikh ahmadou bamba radiyallahu ta'ala cheikh ahmadou bamba mam mor ante salim moy wayjuram koku mam balla aisha koku ahmadou farimata koku mam maharam bakke mam maharam momu ku ñuy wax usman moy wayjuram koku jéri koku sowé hédel de ligé sangré botowal makam ukbata mu daldi dajé denga ki nga xamne moy cheikh omarul fouti fofu la cheikh ahmadou bamba di dajek denga cheikh omar ñu dajé ci ben mam cheikh ahmadou bamba nak bu fekente ne wax nga ay mamam rek lolu moy wax nga mam cheikh sidil hadj malik ñu bok ben mam ndax bu fekente ne ñoo nga ba ci mam mahram bakki mom bo ñewé ci sidil hadj malik radiyallahu anhu ibnu usman ibnu mati jobe mbacke ibnu mam cierno farimata mbacke ibnu mam maram kon gis nga mama aram momu mom lañ topone nasabam bam dajé bam daanu ji ci sangré domi botowal domi makam mu bok ak cheikh omarul fouti ben mam kon cheikh alhadj malik cheikh ahmadou bamba cheikh alhadj abdullah cheikh omar tafsir maba ñom ñep dajé nañ bok ben mam te ñom ñep boy topé seen askan day dem ba ci sayyiduna mohammed day dem ba ci botowal ibnu makam ibnu uqbat allahu akbar mu daanu ji ci seri ibnu malik de nga nasab bobu gennu ci mukk mam khadima jaxate kala ca denga kadior mam qadi mam hafsatu jaxate moko dur domu soxna mbacke awanyang domu mam aram mbacke serigne hadi touré gennut ca serigne hadi domi mam sissa touré la domi soxna fatou jaxate domi ahmadou gorel jaxate domu soxna mbacke awanyang domu mam aram inshallah nga gis ne li yalla wax ci alquran ne zurriyatum ba'daha min ba'd lolu mo ñew bo delu waté ci fouta mashahiru shiyukh foutiin yeb bo len daqé ñomi dañuy daanu ci nasab bob niki cierno bokkar alpha ci hore fondé alhaji zainuddin ba ci hayre law alhaji mohammed lamine ba ci paté galo cierno alhaji mohammed saïd ba ci madina gounas cierno mohammed hamé ba wuru mahdi ba ci almami souleyman bal ba ci cierno mohammed moussa li dara halébe serigne si sepp ak ñeneen ñima tuddut ci fouta bo daqé yit sen nasab ñu ngi daanu ji ci botowal ibn makam ibn uqba ibn nafi' muy botowal makam moy don sen mam ñom ñep ñu dajé ak de nga maulana cheikh omar al fouti radiyallahu ta'ala anhu lolu bo ñewé ci serigne abbas sall buri muy tialen yi lolu ba ci sun président de la république macky sall mi day bok ak cheikh omar mam cierno cierno don soxna mariam faisal wadi do message joni o wi o mona yeba emission macha Allah quartier pap cheikh soxna mariam sal waaw haali o wi wonde ko gor do joni do wonde o mona jodi o mo yeba emission macha Allah macha Allah kala dum mo watakile emission macha Allah en chalmini président de la république en tant que donc soxna mariam faisal wala cheikh omar la mamam mom leni ñu sét émission ñu leen ñëm ñëpp macha Allah dama né jërëjëf mariam sall cheikh sall sall yi bu baax ousra bobu ñi sante sall ñomit dañu bokk ak cheikh omar al fouti toro muy xam nga sall yi lañuy wax lam toro bourgade mané la dama ci tan ku ñëpp xam ci bir ousra sall muy seigne abbas sall ken duko lacc ci louga seigne abbas momu tay ci misal
Ibn Abbas Sall, Ibn Mayoro, Ibn Gumba, Ibn Gelay, Ibn Majara, Ibn Mukhtar, Ibn Mayugo, Ibn Mukhtar, Ibn Mayasin, Ibn Ali Lam Toro Sambo Umuhani. Domu Yelibana. Yelibana, Biram Mokudur, Biram Mombokar, Koku Benen Biram, Koku Mbolu, Koku Makam, Koku Akwata Ibn Nafi. Abraham Yelibana, Alaji Ibn Abbas Sall, Tijani, Gis nga mom woyel lako bopam sax. Abbas Sall, Mayoro Gumba Gelay Majara Mukhtara. Mayugo Mukhtar Mayasin Ali Lam Toro ay Sambu Umhani Najlul Qalmi Illi Banash Shahidi Haqqan Min Al A'da'i Mashhura ba qasida bi je Seigne Abbas mo koy Seigne Abbas mo woylul ba nasab bi je Seigne Abbas radhiyallahu anhu kon nga gis ne li ni mais président Macky Sall ci président Macky Sall ci fi la bokku ci nasab bi la bokku ci cialen yoyu la bokku bu boba cialen yoyu ñoy Umara o Gedé ñoy Bour Gedé yi ñoo ñepp demba war sall bi ci kadior yaangi deg lat dior ngone lat diop fala bok alhaji ahmad dem sogon cheikh ousmane fode bu sukutu cheikh mohamdoul mukhtar denga cheikh sidi mohamdoul mukhtar al kunti ni ñep dama ne bo daqe sen nasab dañuy daan cheikh saidou ba bu medina gounas medina gounas limnako mom ci la bok limnako sank ci ñi sante ba moy sama seul gor ñoñu ñep ma sha Allah way foot yep dal way foot way senegal yep ñep kon gis nga li yalla wax ci alquran ne durriyatum ba'dha min ba'd lolu mo fi nek kon maulana cheikh omar alfouti fofu la bokke gwa rew mi cheikh omar nak foota lañ wax waye oustaz bab foota itam war nañu taxaw tuti ci foota ba lañu jall ndax fouta amna téré bu ñu wax ad-darsu tam fi tarikh al-am mune turu fouta turu nit la nit koku mu ngi bokku ci doomi ham ibn nuh alayhi salam manam fouta tur bi ci bopam turu ba turu fouta wi ci bopam turu nit la nit ke mo tuddu de nga ham doomi nuh lolu buguma ci yaatal muy jël sunu temps ndax duma bëgg ñu wax ci cheikh omar deug deug waye ham ibn nuh mo am ñenti dom kenn ko ñukoy wax couche ki ci dess ñukoy wax misru ki ci dess ñukoy wax fouta ku ñentel ko ñukoy wax kanaan fofu la turu fouta wi fouta dal dekk la bo xamne dekk bu yagga yagga la bu ko defé nak fouta gogu yaatuna fouta jalon ci la bok fouta guiné moy fouta guiné fouta masina ci la bok moy ñi dekk mali fouta toro moy sénégal ta fouta toro dafal yobale fouta bundu ak fouta fuladu nga genn ba burkina ba niger ba nigeria fi yeb foutan ka yanga fa ñun ñep mbokk cheikh omar la abdullah salam bu boba nak fouta toro gi ñom qabail yi fi nek nak seuti ismaeil yonentu yalla ismaeil mi maam yonentu bi ay seutam lañ ñen ñi himyar yi lañ ñen ñi adnan yi lañ ismaeil dafa am dom cierno jafa da sedde gidano kuppu dama yow te demeli kon hande se ndewi dum doran en do hadara jen e gandal cheikh omar bismillah jen e tasawuf cheikh omar bismillah relation cheikh omar hakuni mudum e no adil wala o tijani ko dum an jidde lo joni ko hen tan gonden eden ko tam hitta wala payen cheikh bako cheikh dañuy set xam cheikh omar waw dañuy set tasawuf cheikh omar dañuy cheikh omar fu mo jaar be indi fi tariqa tijaniya digantam ak alhaji malik digantam ak cheikh ahmed bamba digantam ak inshallah yoy ni mou lay tayé wax ni day fim tour ni sino histoire bi soko topé waw tay tamit cheikh cherif xam nañ ci imam cheikh omar foutiou radiyallahu anhu ci ni mou bokal askan ndaxit askan tamit amna solo xam nit ki tamit famu bayé tay ji man njabotou cheikh guma gisati dana xam ni ki dérek ci sidina mohammed moy rogalat ci yaramam lolou amna solo mais cherno aboubakar comme ni lako cherif laaje légi ba dañu dem ci kan moy mam cheikh omar foutou tar radiyallahu anhu ci wilaya ga tasawuf yi mu dundu waye mam cheikh xam xam bu jegi dayo bi newon ci mom jihad yi mu dem mom mam cheikh omar foutou dal relation yi mu am ak nitu yalla yi newon ci biir rewmi ak lenn ci nitu yalla yi mu jëlon and ak ñom ci jihad ja nga wax nu il faut ngeen mayma ñu développer escalier par escalier ndax bi may jaar ci askan wi ak di jaar ci lolu lamha khatifa la rek waye legui mangi dugg ci sul bo mom wala legui bu boba lu ko moy rek da ngeen may jaxase manam cheikh omar bayam
Cheikh Saïdou Tall ni ko jur borom xam xam bu mag la mu ngi genné ci jami'atu pir saña xor ci loxo Cheikh Cherno Demba Fall wayjuram bu jigen di soxna Adama Aisha jigen la jo xamne bokku na ci salihat yi ndax bokku na rek ci luñu mëna wax ci mom ben bëss wayjuru Cheikh Omar ayena ci benen soxnam dal di koy yoni deram ne ko indil ma sama der mu dem jeli der bi bi muy ñew aw xin saqi asaman si dal di xin bi asaman si xine mu taxaw ci buntu neegu gor gi comme xin bi sakina mam saidou tall wayjuru cheikh oumar tej buntu bi fatte na sax na yoni na soxna si soxna si ñew taxaw ci buntu neeg bi fofu mu taxaw fa gud serign bi delu wut mu taxaw asaman si di taw ci koom ba taw bi sewet bi taw bi sewete gor gi di genn dal di koy gis mu taxaw mu japp gemmiñ waaw li lan la soxna adama aisha mu ne ko man kat da nga ma yoni te koom joxoma digel ma delu duma meuna delu te itam yaangi nek ak sama nawle bëgguma leena feug denga mu dal di koy ñaanal yalla besub kérok ne ko yalna yalla genn ci yow lu barké lolu itam lu neew neew danañ ko junju ci bayam ak yaayam wonene maulana cheikh oumar ci bopam ni ko meñ ay akabir lañ qissa bobu mo wax nak cierno muntaga indina ko ci téré bi al jawahir wa durar bo xolé téré bi ding ko fi fekk cierno muntaga netali nako légui nak cheikh oumar al fouti mu ngi gané aduna ban at mu ngi gané aduna ci 1210 wala 1213 wala 1212 ñetti tarikh yi ben la ci gané aduna dafa wouté xam nga mbolém usama yu ñu mag ñep danañ outé ci sen tarikhul wiladati moy hijriya waye budé ci miladiya moy 1795 wala 1798 denga wala 1797 ñetti at yi ñetti dat yi ben la ci cheikh oumar gané adun li cierno cherif la jor ñun ci doora yeksi maulana cheikh oumar mu ngi gané aduna guddik alarba bës bu mujju ci wéru baraxlu buñu bu baraxlu dé rek wéru koor mo ci top mom bës bu mujju ci wéru baraxlu ci la gané aduna guddi gi ci mujju avant fajar ga di xar wayé bim gané aduna mom cheikh oumar dafa gané aduna nek ku set lepp lo xamne day tak ab lire bu judd takul cheikh oumar mom dafa ñew rek andako set glap limay wax dafa am ku ko wax ko xamne waxam lu wër la moy kan cheikh ahmadou doomu cheikh mohammedul hafiz al alawi ci mauritanie nga xamne cheikh mohammedul hafiz al alawi mo ñëk jël tariqa tidiane ci cheikhna ahmad tidiane indi ko mauritanie domam nak cheikh ahmadou ki ñu wax man na mom mo wax li qad suqiyat zatul wali cheikh oumar محبه النبي سيد البشر والاولياء بارتفاع ذكره وبانتشار صيته وامره قد اخبروا وتاني قبل المولد وقعت يا نعمه من سيدي لم تجلس امه عن الصلاه به عند ميلاده وتي من عجبه لانه ولد طاهرا ولم يرضع لبان امه ايضا بدم من جمي ولي يالله وي نيوخ شيخ عمر dañ ko nandale ciofelu gënëntu yalla muhammad mi sangu binde fi lolu sank rek cierno saïdou junjunako febaram bobu la ko ci wirlo moy tag yañu tag yënëntu yalla muhammad manam mom non la melon ci bëgg yënëntu bi ak jeex ci mom ba amuton sago ak bëgg cheikhna ahmad tidiane radiyallahu anhu ñaar ñi bës bo bëggon rek am dara ci cheikh oumar
tuddal yonentou yalla mohammed mba nga tuddu cheikh na ahmed tidiane bo tuddé yonentou bi ak lu meuna japp da nga dégg mune sallallahu alayhi wa sallam te bu koy wax da koy wax ci bat bourir bo xamné ñepp da nañ ko dégg bo tuddé cheikh na ahmed tidiane da na né sharif radiyallahu anhu sharif radiyallahu anhu motax dañ dan bëgg bu réré ci bir xayma yi xamuñ fu mu fété dañuy sét rek ku am bat ku bo ku ba ku am kaddu gu ñepp di deg rek ne ya cheikhana tijani bu ko waxe rek fu cheikh omar mana ne da na ne sharif radiyallahu ta'ala mune wali yalla yi nak xabar nañu yekati ku turam xabar nañu tasaro dara jam lu jekk muy genn aduna mune waye xamal ne cheikh omar kat yayam bi nga xamanteni ni mana genné nako ci aduna bat bu yaru la bëgg sét biko yayam genné ci aduna mu nek tout tank di namp yayam musta ñak julli kéra bi yayam genné cheikh omar manam bis bi mi gëna yadd bis bi mi gëna aduna ci bëss boba manam nga xamni fofu jigeen dana tok ay fan dana tok ay lu mat sax 40 jours 40 jours yaayam mom ben fan sax toguko andu cheikh omar manam direct ngeesine andul ak yaayam fajr on fajr o julli denga wax bi manam bis bi cheikh gëna yaddina fajr bobu julli na bobu yaayam julli na yaayam julli nako allahu akbar warna aussi niki nonu mom cheikh omar dafa juddu nek ku lab tayitam musta namp wenu yaayam fekk yaayam mu ngi and ak deret dir bi muy namp wenu yaayam yep yaayam li gar jigen garu ko banim fere legui lolou ben la ci kon karamat yi nga xamne yalla mayna ko ko ci juddom muy wila wali wu juddualek wilayam niki nonu mohammed bun sahir bun mbodja di kenn ci akabiru tariqa bi mo talif tere biñuy wax al jaysh al kafil bi akhdh sar mimman salla ala sheikh tijani sayf al inkar koku sede na ci sheikh omar waxne li yahnika anna allah awlaka fadlahu wa annaka shamsul majd fi nafnaqil fajr wa annaka adrakta al maali yafi'an wa lam tubt minha wazna wahidati dharr wa ummuka لما أنجبت بك لم تدع صلاة بوقت ما لفورية الطهر وفي المهدي شهر الصوم صمت نهاره ولم ترتضع ثديا إلى ساعة الفطر بيت بوبو رك صح لاي كيفري من بيغا نيكي تي بيرسو يا شيخ عمر داغا وور معنا واخنا لا ليغي ني موغي جودو تي بس بي مودو تي ويرو بارخلو avant fajar goudi gogou wer wi dafa feñ mu wara nek buñ xeyé koor nit ñi biñu xeyé koor mom cheikh omar al fouti beccëk bi yépp namp ko wénu yaayam ba jant bi sof non la ko continuer wéru koor wi yépp beccëgu koor gi yépp du laal wénu yaayam ba wér wi dé Allahu akbar non nak la continuer te dernier jour ci baraxlu ci da baraxlu mu xey yaaji yaayam worna mu xey yaayam wor ndax yaaji itam bim ko wassine amul ben deret bu andak mom amul ben ngant bu ko gar Allahu akbar li ma wax nak ni ko bind ñoo tax du ay lebeki lupon dedet mais cheikh ahmed dou domi cheikh mohamed al hawaz budé xam nga ki nan la tollu ci xam xam nan la tollu ci wilaya ak nan la tollu ci mandu mom mo bind lolu ak sayyidi mohammed bunu sahir bunu mbodja at tishiti mi nga xamne mo don qadi tishit ci rewi mauritani ñom ñoo bind li nekul ay hal pular wala ay olof wala senegalais mais kilifay nar ya wali yu yalla ya ñoo bind li wax legi nak bi cheikh omar radiyallahu anhu gane aduna dañoo amone ben dex buñ doon wax jaajulul dex gi mu ngi won ci halwar dex gi dafa nakari won ndox mi wex ken manu ko nan kera bi nga xamne mom cheikh omar gane na aduna dex gi kera la neex batay ji dex ga nga fofu ci halwar bes bi cheikh omar gane ci fajar ga la dex gi soppi ku nekkat dex bu neex machallah lolou itam bokku na ci ay mandar gay gane aduna amna ben wali yalla bu am kashfu bu dekon gannar da dan joge singit
di gis leer go xamne leer gi dal boori halwar rek lay melax di feñ da daan ñew nak halwar bu ñewé halwar comme rek ni cherifi nar yi daan ñew ñu leen di jox ay hadiya bu yagge mu dem bi yalla degolé cheikh omar juddou mu dal di ñew ba ex ci cheikh omar dal di koy jël tek ko ci deñum dal di koy phone ne kuntu ataraddadu ilaykum li ara hadha al mawlud alladhi sata'a nuruhu qabla wiladati mune bo gisee ma dan bagante di ñew ci yeen di dem ak dik xam nga lu ko waralam moy dama bëggona gis lire bi nga xamne leram gi jolli na ci asaman lu jëk muy gané aduna wali yalla yépp ñu ngi gis leram gi ni muy jollé de nga ñëpp diko xaar wali yalla wo man dama bëggone sama jëm ji gis jëmam lolu cheikhou nar bobu kéré la fa gëj fajar gogu cheikh omar gané aduna wali yalla wo ñu wax cheikh sidil mukhtarul kunti nga xamné moy serignu cheikh bu nuama kunta mi wayjuru mam bu kunta bu ndiasan cheikh sidil mukhtar di wali yalla wu mag lim talif ci ay téré domam yi keur gogu ni len yalla may ci ay karamat cheikh sidil mukhtar nak mok cheikh na ahmed tidiane ñoo bokku jama magena cheikh tidiane juroom ñetti at cheikhana tidiane ñeuk mu ñeuk genn aduna cheikhana tidiane juroom benn at kon xam nga ñoo bokk generation cheikh sidil mukhtar al kunti kere bi nga xamne cheikh omar dafa gané aduna bimu julé suba ba paré sujootam bu mujju bi dafa yagg lool yagg lool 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 bam sigé ba selmal talibé né ko waw serigne bi yow déssa julli ji tay yagg na lool mune waw dafa am ben lire bu juddu ca fouta rew mu mu jaar dana momat rewma fal force rew mu mu jaar rek fum tek tankam rek wa rew moma dana len wolbeuti ilif len ma don ñaan yalla nak bu tankam tege ci sama dekk bi lool la don ñaan yalla man tam motax sama julli ci yag Allahu akbar gis nga lolou ndax mam cheikh omar rew mu jaar mu fum jaar rek mom fum jaar rek mom fumu ñew dal buy dugg nek gan waye bu yexse nekkan jati gi Allahu akbar tum tejo ya hayi mu ko yalla defal tum tejo ya ona tan murten legi nak ñaan gogu cheikh sidil mukhtar ñaan yalla dafa yeme cheikh omar waliyula mais cheikh sidil mukhtar waliyula te yalla bu kasse ba maye du nangu lol mo waral lol xejna ñu ex ci kanam cheikh omar bi muy aji makka dafa bëggona ñëk jaar fas ziyara jek serignam cheikh na ahmed tidiane radiyallahu an waye ñaan gi yalla nangul cheikh sidil mukhtar te cheikh omar pour mu dem maroc il faut ko mu jaar ci rewum cheikh sidil mukhtar mu am ay galankor ba man ta jaar fofa non la continuer ba dem makka lolou motax cheikh omar demul demul maroc ngir ñaanu cheikh sidil mukhtar al kunti gog eskey al-mami abdul qadir kan ci kobillo momit wali yalla bu magla nekkon ci al-a'immatu futa yu magi kera guddi gi cheikh omar gané aduna mune ha yen wa futa guddi tay gi nak la yalla feñal ki nga xamne moy damu sen xërem yi mo len di takali ak bida mana nekkul ne sax futanke yi dañu nek ñu doon jaamu xërem wala yoyu mais waxin la rek pour woné ne futanke yi bari na ci ay bida ak aada yo xamne nekkon nañ ci baye kera bi yalla feñalé cheikh omar ci la indi tawhid bu sel indi sunna bu sel indi diine ju rafet ba nga xamantene ni ñepp jëriñu nañ ci kon lolou man nako teunk rek ci gané aduna inshallah waye nak ñu daldi jall ci ci njangam ak ay serignam ndax serigne cherif dafa keur waye pour rek ñu gaaw rek ne serigne cheikh omar soufiam kam il faut ñu jaar fi ba paré ci cheikh omar dank dank ba lu ñu waxtu may légui nak cheikh omar njangam ak ay serignam cheikh omarul fouti mu ngi dugg ci dara bimu amé juromi at juromi at la dugg ci dara waaw talibé dañ ko daan duggal ci jurom ñaari at waye cheikh omar ci juromi at la dugg dara ndax mom dafa judd rek
lepp mat Allahu akbar dafa bugu rek dafa judd rek leppam mat du wax waxu xalé du defit defi xalé ngir na yalla denc na ci mon am mbotam bimu amé juroom ñetti at la mokal alquran 8 ans xolal ni mu ni yalla defé fofu ak worma serignam cheikh na ahmed tijani bimu amé juroom ñaari at la mokal alquran cheikh omar bimu amé juroom ñetti at la mokal alquran xam nga ne kon serigne bek talibi man nañu and den war wallahi wallahi man nañu and kuñuy wax iliman girey hammad moko jangal alquran ci halwa waye li yeme cheikh omar bim amé ñetti at banim faato bes bu set daana jang junni qul wallahu ahad guddi gu jot bima amé ñetti at xalé bu ndaw bima amé ñetti at bala teud dina def junni 1000 qul wallahu ahad do reut dal dikoy zikr nga ko fum jëm allahu akbar bim démé ci daara ji nak buñuy taxani day and ak talibé buñ démé ci ku nekk taxan sayu matam daara yi bu jëk quran amut sondel amut mat lañuy taxan diko taal batay bo démé fouta wala saloum di nga gis décide yoyu ci yenn place yi daara yi cheikh omar dal day and ak xalé buñ démé ci all bi ku nekk taxan yenu sayam mom du taxat and ak ñom wol betip ba yag ben ci talibé yi méré ko dem bolé ko ak serigne ñone ko omar ngi ni buñu taxané du taxan té buñuy jang mom moy muju ci daara ji moy jëk mo fi muju de nga mu ne ko cheikh omar del taxan mu ne ko waaw bax ci ëlëk sañu dem taxani jëlul ben bant ñi ñi bisi tek sayi waaji demat ci serigne bi ne ko mu ngi ni taxanut mu ne taxan na ñu ne ko taxanut mu ne nañ konté sayi ñu daldi ñew talibé yi taxani won ku nekk ne bi moy sama say ku ne bi moy sama say ba sayi jeex ñu gis ben say bo xamné amul borom mu ne man sama say ngi Allahu akbar xamu ñu nak fu jëlé sayo lolu ci ay juromi atam jurom ñe bokku na ci karama yam doon def ci dara ja lélé da daan jang ba yag serigne bi wali la borom may la ne ko omar yi xolal sa allo ji mo gën be yi ngay dakk fele ci sa keur yaay mana fi mu tok lay def tasarruf bu be yi bëgge yak dara ci nek yaayam bi mu dem dakk leen ñëwaat te joggé wul fi mu tok serigne bi yek lolu wax ko ben bes ñu dem ci all bi mok talibé yi bi ñu ñibi ci comme ni xalé di def rek ñi naan bu mo maggé dama bëgg am fas ñi ne dama bëgg am ay nak ñi ne ma am ay tol ñi ne ma am jabar ku nekk di wax ay waxam amona nak ben xaritam ci daara ji ñukoy wax cierno abdoulaye aw wa halwar la ñuko daan wax abdoulaye segu mu ne ko wa yow omar do wax ku nekk wax na lim bëgg yow nga ne pat cheikh omar ne ko man day lima bëgg moy aji makka dem ziyara ji yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam madinatul munawwar lima beug moy jangal nit ñi l'islam lima beug moy ñi nga xamne ay yefeur lañ ma tuubal leen ñu dugg ci diine yonentou bi lima beug moy xetu yonentou bi yalla yeeram leen jéggal leen ñepp dem aljana ah wax ji ñoom bizarre ci ñoom ndax ay xalé yu ndaw lañ xamuñu sax limay wax lu doon bañu ñibé ci serigne ba denga abdoulaye di añak bayam ñuy lek bayag mu ne ko papa waaw lan moy makka ak madina fan moy makka ak madina mu ne ko foko dege mu dal di koy netali seen waxtaan wa ak li cheikh omar wax mu ne ko dom lekkal koku du gone de denga ci bir fofu yalla dogal bañuy nek ci tool yi buñu démé ci tool yi di ji
buñ défé ay tobo tobo yi ku nek da ngay gas tobo dugal ci dugub sul musax cheikh omar bu ñëwé bu jëlé dugub ji def ci ben tobo bi sul ko ben tobo bi da ci def dugub du ko laal du ko sul ben tobo bi du ci def dara ñu ne ko baye li ngay def mu ne man de li lay def ñu ne ko lutax ngay def li mu ne tobo bima gas bima sul dina sax dina bax dina